imam est-ce que xam nga ni suñu code de la famille bi nga xam ne moom la ñuy àtteewoo te loolu nag war nañ ci waxtaan bu baax a baax parce que code de la famille bi nga xam ne dañ koy indi code de la famille boo tee kër biñ koy indi bi ko Abdou Diouf nekkoon président du Sénégal bëgg a indi dafa jël code bi jox ko sëriñ si ni maa bëgg ngeen xool ko wax ma lan moo ci seen xalaat sëriñ si defar benn commission boo xam ne jamono yooyu Seydou Nourou Tall moom moo ko jiite woon sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh bokkoon ci commission bi Gaynde Fatma bokkoon ci commission bi Alaaji Abdoulaye Niass bokkoon ci commission bi Seydou Nourou Tall jiite commission bi ñoom bi ñu waxtaanee ba pare dañoo ni code de la famille bi ànduñu ci waaye teewul code de la famille boobu mooy doxal réew mi ba jamono ji ma toog may wax ak yow code de la famille boobu lan la wax dafa ni bu fekkee da ngaa nekk ak sa soxla mu lànk nga def ay pexe ba jot ci moom bu demee ca kay àtte daal ni da nga koo sàkku dañ lay teg daal ndax dañu jàpp ni da ngaa sàkku sa soxla loolu code de la famille baa ngi code de la famille bi nee na góor amul droit fase jabaram boo ko defee am problème yu rëy maanaam tribunal rek moo am droit sa fase boo demee ba da ngeen a am problème tribunal ngay dem tribunal moo naan tas naa ko mais yow amoo droit di ko fase naa la boo ko defee mu yóbbu le tribunal di nga xam ne lépp dëgg la bi ci des mooy bu fekkee ni da nga fase sa soxna moom mu dem tribunal mu ni man day fase na ma léegi tribunal ni waaw léegi sëy bi tas na ndaw si mu ni moom amatul feneen fu mu jëm daa bëgg a des ci kër gi bu boobaa juge bi am na sañ-sañu ni ko ci sa kër lay des doonte sëy bi tas na da nga koy jox ni mu yegg ca saal ba di dem ca toilette ba di dem ca waañ ba pare nag bu amee far di ko far ci biir kër gi fanaanoo moom ba suba romb la dem yoonam te amoo ci benn sañ-sañ loolu sëriñ si biñ leen ko joxee dañu ni lii xel xalaatul ñuy nangu muy doxee ci réew mi mooy doxal réew mi fii may wax ak yow waaye léegi ci kaw loolu muy code de la famille naka nga mën a defaree famille ci code ci ay charte yoo xam ni méngoowul ñun suñu ay aada suñu cosaan ak suñu gëm-gëm loolu moom moo fi nekk problème bi nag mooy ñu bëri dañu nekk ci dëkk bi te xamuñu liy dox ci dëkk bi loolu waxtaan yu mel nii loolu mooy buñ ci dajee faw ñu koy wax imam Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni dañoo nangu jigéen di jaay boppam maanaam pour nga jaay sa bopp faw nga am këyit jigéen amul droit xëy gontu dem ci tali ba taxaw ni day jaay sa bopp buñ ko jàppee dañ koy tëj buñ ko fa fekkee dañ naan ko ana sa këyit mu génne këyit wane ñu ko kon nag mën ngaa jaay sa bopp dafa am këyit da ngay déposer benn dossier ngay déposer ñu ni la nangul nañ la defal la carte nga yor carte bi di jaay sa bopp léegi suñuy loi réew dafa ne képp koo xam ne da ngay liggéey te li ngay liggéey mu am la muy meññ da ngay fay l'impôt kooku day liggéey bu ñu nangul liggéey boobu am na lu muy meññ day fay impôt boobu muy fay dañ koy jël dugal ko ci gafak réew dañ koy dugal ci trésor kenn du ko ber loolu lu may wax bëgg a wax foofu mooy lépp loo xam ni defar nañ ko ci nguur gi moo xam tali bu ñu defar la moo xam jàkka bu ñu tabax la moo xam hôpital bu ñu defar la te ñu jëlee ko ci gafak réew bi defar ni jàppal ni wàllu koo xam nga ca loolu dama ko wax Touba benn sëriñ ni ma kon kay lii moo tax ñun mënatuñoo ñaan lu nangu mais en réalité ndox bi ngay naan courant bi ngay leerloo yëpp wàllu ñooñu ña parce que kenn du ko ber kenn du jël seen xaalis ber ko ni ko yéen lii déedéet dañ koy jël rek dugal ci trésor man mii di liggéey ci nguur gi ñu may fay payoor ba may fayee ko wàllu ñooñu ña looloo am moo tax en fait problème bi dafa gën a sori dañu war a toog waxtaanee ci charte yi nga xam ni moom moo war a doxal réew bi nga xam ni ci la ñu nekk parce que réew moo xam ni nee nañu bokk ci ab lim téeméeri nit yoo jël lu ëpp juróom-ñeent fukk yaa juróom ay jullit lañu lu ko ëpp ay jullit lañu mais réew moom mënoo ko doxale ci loo xam ni àndu la ñun suñu ay gëm-gëm ak suñu ay pas-pas te nag loolu moom moo am donc moo tax ñu war a gën a xam gën a teewlu ba xam ñun suñu taxawaay naka lañ ko war a defee loolu mënul am ba pare nga am famille bu jag c'est pas possible xoolal réew mi bu ñuy wane ci télévision jigéen ñi nga xam ni ñoo gën a ñoom la ñu jàpp ni ñoo gën a tekki nga xool ci lan la ñuy yëngu seetaanal télévision rek ñi ñu bëgg a jàppee ni ay royuwaay la ñu ci jigéen wala nga xool ay góor ñi ñu bëgg a jàppee ni ñii ay royuwaay lañ nga xool naka la ñu mel ak ban melokaan la ñuy dundee en tout cas kenn du jël imam Kandji bu sell mii di ko jël di ko mi ngi nii ni fan royuwaay la mel neen ni moom man mii la ñuy jël ku mel ni professeur Djiby Diakhaté daan ni mi ngi nii
jël leen ko royuwaay la